Hello, ladies and gents. Hello, dear followers. Hello, dear members. Welcome back to my channel for learning English. Asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm beneen yoon si suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais dañuy tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal rek gars yi bu leen fàtte ngeen abonné bu ngeen abonné ngeen bës cloche de notification bi. ngeen di partager vidéo yi ak seen xarit yi nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais waaw ndaxte seen bi jàngale anglais moo tax ñi defar ko ngir ñu mënul anglais ñu mun anglais aywa gars yi ñu dem ci leçon bi. Our today's lesson is about buying a gift tey suñu jàngat bi ñu ngi koy def ci li ñu wax buying a gift moom mooy jënd cadeau. waaw cadeau comme sa doom am anniversaire wala kenn nga jëndal ko cadeau. aywa ñu dem. I would like to buy a gift for my daughter. I would like to buy a gift for my daughter. I would like to buy a gift for my daughter. mu ne ko dama bëggoon a jënd. I would like to buy a gift for my daughter. maanaam dama bëggoon a jëndal sama doom bu jigéen bi cadeau. donc I would like moom mooy dama bëggoon donc I would like to go to Touba. dama bëggoon a dem Touba comme nit ki ñëw seet dama bëggoon dem Touba nii de. I would like to go to Touba. I would like to call you. dama la bëggoon a woo sax. I would like to call my mom. dama bëggoon a oo sama yaay. donc would like moom mooy boobu bëgg a wax dama bëggoon a waaw noonu nga koy waxee. donc gift moom mooy cadeau waaw. My daughter moom mooy doom bu jigéen. I would like to buy a gift for my daughter ou bien I would like to buy a gift for my wife wala for my husband. après kii ñëw laaj ko how about a dress mu ne ko robe bu nekk xam nga dana ko dama bëggoon a jënd sama kii bi mu ne ko robe bu nekk maanaam da koy wax ndax robe bu baax na waaw. how about a dress donc robe la neex fekkee góor la nga ne how about a tie moom mooy cravate. après kuy jënd laaj ko what color does he like kuy jaay moo ko laaj ban couleur la bëgg. what color does she like ban couleur la bëgg. what color does she like. gis nga toujours booy poser question donc what color do you want ban couleur nga bëgg. what color do you like ban couleur nga bëgg ci mi gis nga. what color moom mooy ban couleur. color moom mooy couleur. color comme koy wax color. what color ban couleur. Her favorite color is brown. mu ne ko si marron mooy couleur am donc marron moom mooy brown comme kuy wax Chris Brown donc marron moom mooy couleur am. My favorite color is brown. sama couleur préférée moom mooy kii marron. My favorite color is black. gis nga black noir. This is a beautiful brown dress. mu ne ko bii nii waaw robe bu marron bu rafet la. this is a beautiful moom mooy lu rafet. waaw this house is so beautiful. kër gi dafa rafet lool. I have a nice car. ba tey rafet lay signifier foofu. beautiful moom mooy rafet mais si jigéen lañ koy gën a wax nekk. Fatou is so beautiful. Fatou dafa rafet lool. Do you have a black one? ndax am nga bu ñuul donc ñuul moom mooy black. do you have a black one? wala nga ne ko I want a black dress. dama bëgg robe bu ñuul. I want a black dress for my daughter. dama bëgg robe bu ñuul pour sama doom bu jigéen bi. I want a white dress. white moom mooy weex donc I want a white dress for my daughter. white donc moo nekk noonu. do you have a black one? ndax am nga bu ñuul.
No, red is the only color left. No, red is the only color left. No, red is the only color left. mu ne ko couleur bu xonq rek moo fi des. donc the only color rest moom mooy couleur bu xonq rek moo fi des. waaw. there is no tea left. ataaya desu fi. there is no coffee left. café desu fi. café dara desu fi. donc no, red is the only color left. That one is very nice. That one is very nice. mu ne ko waaw bii moom rafet na lool. bii rafet na lool. That one is very nice. That one is very nice. Bii moom rafet na lool. That one is very nice. Your car is very nice. Oh, boy, your shoes are so nice. Sa dàll yi rafet na lool. mu ñëw nekk di ko laaj prix bi. How much is it? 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 ñaata lay jar? donc how much is it? ñaata lay jar? How much is it? ñaata lay jar? How much is your car? How much is your car? So oto bi ñaata lay jar? How much is your house? How much is your house? Sa kër gi ñaata lay jar? How much is it? ñaata lay jar? mu wax ko prix bi nekk xam naa mu ne ko si it's too expensive. It's too expensive. dafa seer lool. It's too expensive. It's too expensive. Your car is so expensive. So oto bi dafa seer. Boy, my bag is so expensive. You cannot buy it. sama saag bi dafa seer lool mënoo ko jënd de. It's too expensive mooy dafa seer lool. après ñu waxtaan bu juboo ci prix mu ne ko can I pay it by wave? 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 ndax mun naa koy fayee par wave. ndax mun naa koy fayee wave. voilà fekkee orange money nga am can I pay it by orange money? Can I pay it by free? Can I pay it by free? aywa après ñu d'accord mu ne ko yes of course. Yes of course dana ko ndax mun naa koy fayee par wave mu ne ko yes of course. maanaam da ngay insister waaw donc mun na nekk donc yes of course bu ne ko yes rek moom mooy waaw mais yes of course waaw. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal gaa yi beneen yoon ci déglu bi ak seetaan bi. di wax rek képp koo xam ne nii gis nga ko nga seetaan ko ba mu jeex. vidéo bi am na solo lool. soo paree nga partager ko ak say xarit yu nga xam ne nii dañaa bëgg a jàng anglais. aywa gaa yi, see you in another class and take care of yourself.